Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax yéen ñuy topp site internet bu am solo bii di Belel TV nga xam ne ci diine rek lay dox ñu ngi ci dëkk bu sell bii di dëkk Serigne Touba di Njaareem nu ñëw ci sunu daara joo xamante sunu jëwrin sunu xarit sunu soppe sunu mbokk sunu lépp muy sëñ As Joxaane mu suma fi su nekk daara ju mag joo xamante ne ñu bari fii ci Njaareem xam nañ ko mu nekk daaray cosaan yàlla defal na nag dëkk daara ji ay jamono amoon na ay jafe-jafe waaye yàlla def ñi nga xamante ne alxuraan ñor na leen ñi nga xamante ñooy liggéeyal alxuraan def nañ ci li mu ci man seen kéemtalaay kàttan ba sëñ As jotaat ci daara ji waaye mu mel ni liggéeyub daara du yegg te liggéeyub daara moom dafa nekk liggéey boo xamante ni saa su nekk rek da nga ko war di liggéey mu méngoog jamono ñu ngi jàkkaarloog suñu jëwrin suñu xarit suñu Mourtala Mbaye mu dend ak suñu grand suñu jëwrin suñu am ñu ngi koy siyaare bu baax a baax suñu Mourtala ñu ngi lay siyaare bu baax. ñu ngi doole siyaare baax suñu xarit di delloo njukkal. di rafetlu waat bu baax a baax si seen teewaay yéen waa Belel TV. jógee fii ba Ndakaaru ngir ñëw fii. def visite boo xamante ni. ngir jëmmi alxuraan ndax kat ku dégg Belel TV bu ne xamante ni si diine rek lay dox. dëgg la kon nag di njëkk daal ñu ngi leen di ñaanal seen site bi di Belel TV. ak ñi ko ŋànk ñëpp saa borom def leen tawféex. kattanal leen ba fi ngeen bëgg seen liggéey bi àgg fi rek yàlla ko Cheikh Abdoulaye àggale ak jàmm. allahumma amiin barke Serigne Touba. allahumma amiin mu mel ni sëñ Mourtala fii mooy fan. fii la jàkkaarloo. waaw fii de soo dee xool mooy mbaaru alxuraan bi. mbaaru alxuraan moo nekk nii. mbaaru alxuraan bi moo nekk nii. xamante ni simb nañ ko. waaye nag soo dee xool mën nañ ne su nekkoon ñaar ak ñett. mën nañ ne benn bi commencé nañ ko. waaw finition nag ku wax tabax. xam ne finition moo si ëpp doole. waaw kon ndax it soo dee xool parenteer yi warut a mel nii. waaw bitig yi warut a mel nii. waaw parenteer yi soo dee xool séenance yi moom it defaraguñ ko. waaw loolu lépp nag li ko xawatee. ginnaaw yàlla mooy xaalis. mooy koppar bi. waaw te it nag moom. ni ko waxee rek du daara joo xamante ni daara internat la. waaw daara cosaan la. comme ku xam taarixu daara cosaan ni mu liyee. waaw ni nga fay indee sa doom ni muy dale ba saa borom dogal moom war a mokk alxuraan war ko wattu. waaw ba ne mi ñibbiwaat si ay waajuram loolu lépp comme daara ji amul loo xamante ni dina wallo kilifa gi wala waajur wi. waaw dina walloor dara ak sëriñ bi. dëgg la du si wàllum añ. du si reer du si ndékk. waaw du si sangu du si saabu du si dara lépp saa borom sëñ bi moo ko defal boppam. lépp sëñ bi moo ko defal boppam xaaru si kenn si dara nag. ndeysaan yàlla rek la fi nekkal. dëgg la waaw te yàlla nag moo ne képp ku ma nekkal ma nekkal la. dëgg la man kaana lillaahi kaana llaahu lahu. wér na képp ku nekkal yàlla nekkal la. sëriñ bi nag moom suñu borom dong nañ koy bàyyil. allahumma soo dee xool ku mel ni. suñu jëriñ fi jaaroon ku mel ni Moustapha Joxaane. waaw ak ay suñu Ibrahima Joxaane Serigne Saliou. waaw ñoom ñëpp bi saa borom defee ñu jaar fi di jàngit. waaw mën nañ ne suuf si jàmbur la woon. waaw waaye ren yàlla def na ne. waaw ñu wax yow tey kàddu gii nii. suñu borom mi nga xamante ni moom la fi sëriñ mi nekkaloon ngir yàlla fay na ko. dëgg bëri bi li fi nekk lépp si loxoy sëñ Mbay la nekk. alhamdulilah waaye nag desaane ay finition nag. dëgg la xaar mbokk taalibe bi yëpp nag. waaw buntu yi daal ubbi nañ ko ñëpp. dëgg la waaw buntu yi daal ubbi nañ ko ñëpp. lii lépp nag si daara ji la bokk. lii lépp ci daara ji la bokk. lii lépp daara ji la soo doon xool ba ci koñ bi ne ba ci jëwriñ ji fa mu toog ne. sëñ bi fa mu toog ne. waaw foofu la yem. foofu la daara ji commencé nekkoon 30 sur 20. waaw léegi sëñ bi nag dafa xaaj jëmmi daara ji. da koo xaaj si digg bi tépp. waaw jël 14 yi. waaw 14 yi su ma jumut 14 yi la jël def ko mbaar nga xamante ni soo doon xool. génn wàllu daara jëpp. lépp ci daara ji moom la jagleel mbaar mi. moom la jagleel mbaar mi ndeysaan moom la jagleel mbaar mi muy alxuraan. waaw soo doon xoolee si biir soo si duggee si biir. dinañ la ko woon nga xamante ni ren jii yàlla def na si lañ gàmmoo. waaw ren jii yàlla def na. si biir ci mbaar mi ngeen gàmmoo si lañ gàmmoo ren. dëgg la mooy yaakaar ne mooy suñ première bi ñu ko defee. koroko def ko lépp si lañ suñ première gàmmu. waaw muy 2024 bii. 2024 fi ngeen gàmmoo ren. si lañ gàmmoo ren. dëgg la waaw soo doon xool mbaar mi ngi nii waaye soo doon xool buntu yi monté nañ ko. waaye yii yëpp nañ ko war a raaxaat war ko korawaat. waaw yii yëpp des na finition
lii de palanteer yi wut a mel ne. waaw war naa man ya nga xam ne yu armiñoo yi la. waaw yu armiñoo yi moo si war a nekk. moo ci war a nekk. moo si war a nekk waaye suñu nekk dana daal nañ ko defee yéembagul nii jàpp na si nii ba keroog saa borom bi ñëw ak dooga dem daal. waaw waaye palanteer daal lii. palanteer yi moo nekk nii. moo nekk nii waaye déjà. lii mooy première girage bi ñu ciy waaye dafa am ak kii vitre armiñoo yi. vitre armiñoo bi moo si war a nekkaat. waaw salaamaaleykum jërëjëf ñu ngi leen di siyaare ba bàyyi ci jàmm alhamdulilah jàmm rek kay ñi sant baax kay alhamdulilah ana waa daara ji bàyyi ñu ci jàmm jërëjëf waay jërëjëf ñu ngi ñëw incha allah waaw bu ko defee suñu Mourtala nu dugg ci biir mbaar mi gën noo présenté na mbaar mi après nu jàll ba ci biir daara ji kon ñeen ñi topp Belel TV daal ni leen ko waxee rek ñu ngi ci dëkk bu sell bii di Njaareem ñëw ci daara joo xamante ni mooy daara yi Baye Ass Joxaane di leen ko won bëgg tamit ngeen jàppale nu ci daara ji ñi nga xamante ni alxuraan ñor yitteel na leen te li ñu yor alxuraan am na ci wàll ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ Moustapha moom si Abdou Lahad di siyaare mbokk yëpp rek mu mel ni Belel TV tey mi ngi fii ci dëkk bu sell bi di dëkk boo xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul moo ko sanc di Njaareem ci barab bu sell tey nag nu ñëw ci sunu kër sunu daara sunu mag sunu xarit muy sëñ Ass Joxaane ñi bari gën koo xam ci sëñ Mbay ci daaraam lan taxaw nii nu jàkkaarloog jëwrin Serigne Khadim Thiam ak jëwrin ji nga xamante ne moom lañ jàkkaarloo sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax ñu ngi lay siyaare bu baax Mbay bëgg na noo xam ñi jàkkaarloog Belel TV ñu xam jëmm ji wax kan la. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Belel TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar kàddu gi Mamadou Mourtada Mbaye lañ koy wax nekk daari Serigne Ass Joxaane kàddu gi di àddikoo kër gu mag Njaareem ñu feggoog suñu jëwrin Serigne Khadim Joxaane ñu bari gën koo xamee si Seexuna Caam loolu daal mooy suñu présenté bi nga xamante ni moom lay nuyu. waaw kay jërëjëf sëñ di wees loo kell waaye sëñ Mbay bëgg noo xam moom ñaari waajuram ndax yow suñu sëriñ nga. waaw waajur wi day ñi koy wax Serigne Cheikh Mbay ibnu Serigne Modou Mbay ibnu Serigne Matar su fekkee ne suñu waajur moom nday da bokk si néegum nday bi soxna Ndey Mbay lañ koy wax. macha allah bëgg na nga présenté nu ñu mbokk yi nekk di seetaan Belel TV fii moom mooy fan. waaw ni nga ko waxee woon si biir nuyoo rek fii mooy Njaareem ñëpp gën koo xam si Njaareem waaye nasaraan si naan ko Jurbel bokk si kër gu mag nga xamante ni fii la Serigne Touba defee fukki at ak juróom te ji ñu nekk si daara Serigne Ass Joxaane ñu baree bare gën koo xam si Mbay Anta Joxaane. waaw mu mel ni fii ñu taxaw mu nekk barab bu sell di barab bu alxuraan yéen tamit ngeen bokk ci ñi fiy jàngale ngeen taxaw sama jëwriñ ji sëñ Xaadim ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax ku tudd daara wax ay jafe-jafe daara nag dafa nekk jafe-jafe yoo xamante ni mbokki jullit yi ñoo leen war a jàppale waaye rawatina ñi nga xamante ñooy liggéeyal lislaam ñi nga xamante ni seen alal alxuraan am na ci wàll bu boobaa naka fan nag nga woo leen ci liggéey bi yàlla bi nga xamante ni mooy daara alxuraan ndax daara ji jokkoon nag jëwriñ ji ay fan yële mu mel ni suuf si amoon na ay jafe-jafe waaye yàlla def na ba suuf si ngeen moom ko waaye yéen a ngi ci projet yoo xamante ni ci daara la bëgg na xam seen i projet instant yi fi lan moo fi gën a jàmp. waaw xanaa santaat yàlla rek ndax li mel ni li xaw na nur lu jafe tey la yomb ndax it ñu see baree bari ñi fi jaara ba jàng fi ba wat fi alxuraan ba bind ko amaana bañ koy moom bañ koy fay def moomuñ ko waaye tey yàlla dimbali nañu ñi wax yow tey jii nii ñoo ko mooma suñu bopp waaye nag loolu lépp dañ koy sante suñu borom waaye di ci jukkalit Serigne Touba bu baax a baax ndax kat daara la joo xamante ni moom niñ ko ñëpp xamee rek daara cosaan la sëñ bi mi ngi jàng suñu Moustapha Gueye bàyyi ko fii nii ba it bi mu ñu bijjee yamal xiyaam it teew fi la ko bàyyi lépp it moom mu koy def ngir yàlla fayu ko si kenn dara nag lépp lu mu def lu ne lay ju mbokk kenn dara lépp lu mu def da ko def ngir wajji lillaahi rek ngir jëmmi suñu borom la ko defee waaye du daara internat daara cosaan la lépp koo xamante ni nag bëgg na fee ñëw ngir jàppale wala projet yi am mooy mbaar mii nga gis xamante ni négg ni si daaw lañ ko def ren ñii ñoo ngi nii fi lañuy jànge incha allah bi sumb bi ñu sumbaat mooy sànq ni gis nga ko mooy si biti néegu bi yàlla boobu muy jàkka ji boobu daal fi lañ toll te desaan na yeneen projet ndax it war ngaa wax toilette yi nga xamante ni ñun doo ngay si lañ war a dem ak dëkkuwaay yi nga xamante ni ñun tam si lañ war a demaat yooyu yëpp dafa nekk projet yoo xamante ni matagul waaye nag boo ñëwoo gis woon si benn lay commencé su mbaar mi demee ba yembu daal jàkk ji lañuy sóobu ndax sëñ bi daal dana ñaari yu moo ko gën a ñoragul mu jëmi jàkk mbar alxuraan mi ak néegu bi yàlla bi ginnaaw loolu suñu dëkkuwaay ñun doog a ñëw ak dëkkuwaay moom ak toilette yi nga xamante ni
donga daara yi si la ñuy liyee. waaw jërëjëf sëñ bi Mbaye macha allah comme ni nga ko waxee rek daara ji dafa nekk daara joo xam ne daara cosaan la. nekkul internat boo xam ne boo fay dugg da nga naan da ngay fay wala lii ak laa. da ngeen ko def ngir jëmmi Serigne Touba da ngeen ko def ngir jëmmi alxuraanu karim waaye mu mel ni comme mbaar mi ni nga ko waxee sàng rek mbaar mi mu mel ni commencé ngeen liggéey bi sori na des na lu bari. te liggéey li ci gën a métti mooy finition. ndax fi ñu toll nii. gis naa ne monté ngeen lampe yi. ba monté ventilo yi. des na finition. képp koo xamante ni bëgg na jàppale daara ji. ci fan la koy jaaree nga dugalaale numéro téléphone bi. waaw bu fekkee ne numéro téléphone day mën nga koo jaaree ci sama numéro ak numéro Diourine Baye Xaadim Thiam. waaw waxal numéro yi 77. waaw 752. waaw 59 23. waaw 752 59 23. boobu mooy numéro kan. mooy numéro Mourtada Mbaye. numéro Mourtada Mbaye. waaw numéro Sëñ Xaadim Thiam. mooy 77. 293. waaw 47 13. waaw 77 293 47 13. waaw. waaw numéro yooyu daal bu njëkk bi am na Orange Money am na Wave bu Sëñ Xaadim Thiam it am na Wave. dëgg la jërëjëf sëñ bi Mbaye ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax mu mel ni bàyyeegul ne day dugg ci biir kër gi nga présenté nu jàkka ji ak daara ji bu ko defee waa ñi topp Belel TV bi topp leen noonu dugg ba ci daara ji ba ci biir ñu wan leen daara ji ndax fi nekk nii mooy mbaarum daara ji ngeen gis ne dong yi ñoo nekk nii macha allah sëñ bi kaay maa ngi siyaare nag sama mbokk yi fi nekkan nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ndax daara ji comme ni nga ko waxee rek daara yi Baye As Joxaane la maa ngi siyaare sëñ Mouhamadou Lamine Baara Joxaane ñu ngi lay siyaare bu baax a baax Baye Abdou Joxaane ñu ngi lay siyaare bu baax fii samay sët ak samay doom ñoo fi nekk waaw sëñ bi li ngeen defaay bàyyi ci jàmm ñu ngi leen di siyaare daara ji daaraay cosaan la di woo mbokk yëpp nag rawatina nag sama mbokki bopp waa Joxaane ndax xam ne daara ji seen daara la ndax seeni doom ak seeni sët ñoo fi nekk maa ngi siyaare mbooleem képp koo xamante ni jaar na fi rek comme ni nga ko waxee sàng rek sëñ Basiru ñu ngi lay siyaare bu baax sëñ Bas Joxaane sëñ Saliou Joxaane macha allah bàyyi ba waa kay mbokk yi topp site internet bu am solo bii di Belel TV comme ni leen ko waxee rek ñu ngi ci dëkk bu sell bii ci njaareem nekk ci daaraay Baye As Joxaane ñi naan Baye Mbaye Joxaane macha allah di ko ñaanal sunu mag sunu jëwriñ sunu xarit yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi yàlla yàggal ko ci daara ji ba procès ci daara yàlla yeggale ko lu kawe njortam ci barke Serigne Touba mu mel ni ñi ngi jàkkaarloog jëwriñ suñu Mourtala Mbaye sunu sëriñ ak sunu jëwriñ suñu Xaadim Thiam ñu ngi koy siyaare bu baax sëñ Mourtala mu mel ni fii nu jàkkaarloo moom mooy fan. waaw fii de mooy jàkka ji nga xamante ni. waaw sëñ bi moo ko nësaroon bëggal ko boppam. waaw ndax it soo dee xool niñ ko daan waxee rek. dama sëñ Xaadim mel ni lépp rek si niñ ko mën a xamee chaque jour. mooy sëñ bi dafay jiite lépp si yàlla. dëgg la ndax soo dee xool bërëb bi nga xamante ni fi nga ko fekk tey mi ngi ni muy am néegam. waaw fii mooy fan. fii mooy néegu sëñ bi. fii mooy néegu sëñ bi. waaw sëñ bi de moom war naa jóge fii moom. loolu soo rekkee si. niñ ko jàngatee ñun. dëgg la mooy ñun donga yi. waaw bugguñoo bàyyi ñu xiif. ndeysaan bugguñoo bàyyi ñu rafle. waaw moo doon xool suñu dëkkuwaay ñun ren jii nawet bi. waaw wax dëgg fa laa fi leen tëdd. ba yandoor. waaw gisuñ toq ndox gisuñ lu seen. waaw tey néegam bi day seen. néeg sëñ bi day seen loolu nag sëñ bi defal yàlla dëgg sëñ bi daa war a jóge fii de sëñ bi ci étage la war di fanaan loolu daal waaye ci bismillah ab defal yàlla dëgg daal la waaw ndax kat su ko neexoon kat moom mu ne defar leen sama dëkkuwaay ba noppi waaw ñu doog a defar dëkkuwaay donga yi waaye moom dëkkuwaayam carrément waaw beneen na mbaaram alxuraan yi nga xamante ni lépp soo dee xool su amee tey ginnaaw yàlla alxuraan ji la ndeysaan moom na mbaaram donga yi pare waaw ba néegu nga xamante ni fi lañuy nodduwee waaw mu nekkul suñu borom bi mu nekk nii moom lañ suñu borom bi mooy jàkka ji moo nekk nii moom lañ sumb nii moo nekk nii di si woo nag ñëpp nag waaw ndax it moom wax dëgg képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah waaw ñu ngi la siy woo dëgg la rawatina nag ñi nga xamante ne ñooy murid yi waaw ndax it moom ñu yëpp moom sëñ moom ñëpp la fi nekkal ñëpp la fi nekk képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah waaw yow la fi nekkal waaw kon nag daal nañ xamee ne daal daara ji moom nii la soo dee xool nag lii si mbaar mi la bokk waaye desaan na boo xamante dañ ko war a yëkkati waaw dañoo war a yëkkati mbaar mi waaw mu jug ndax néeg yi si kaw lañ ko bëgg a def néegu sëñ bi fii nga taxaw tey nii waaw ci la ab saalam war a nekk fii mooy fii ci lii ci néeg sëñ bi la bokk waaw lii nii mooy la war a nekk salle bi am ak mu li dëkkuwaay sëñ bi daal fii la war a nekk fii la war a nekk waaw kay jërëjëf sëñ Mourtala comme ni nga nu ko présenté sàng ni rek jóge nañ ci mbaar mi fii sëñ Mourtala fii la taxaw mooy fan
waaw fii nag soo dee xool xaas bi yëpp su ko mate woon dañ koy sumandoo. waaw waaye li sëñ bi di wax rek loo gis lu ne. waaw day def ndànk-ndànk ndax soo dee xool sax julli juróom ñëwoon ne julli juróom waxtu yëpp ko boole jullee ndoo ko. waaw faaw nga julli fajar tisbaar takkusaan timis gee. waaw lenn lu ne dafa am appam sëñ bi nag bëggoon ñun suñu yéene mboolem si jàpp ñëpp rek mooy lépp nekkandoo moderne. waaw lépp mucc ni ayib comme ni yenn daara yi mel ko waaye nag suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom mooy dogal moom moo ñu taw féexale sëñ bi ku ko xam ko si ak dal mu sëñ Mbay Joxaane. waaw sëriñ bi képp ku ko xam ku ne xam ko si woyof. waaw sëriñ bi képp ku ko xam ku ne. xam ko si ak nungu. képp ku ko xam si ku ne xam ko si dëggu waaye képp ku ko xam ku ne xam ko si ak doylu. muy lu jafe nag. dëgg la loolu danañ ko xamee. waaw mën nañ ne ñun. waaw yàgguñ fi yàgg nañ fi. dëgg la ndax war nañ fee mën a am si jamono ji ak léegi lu toll fukkat ak ñeent wala fukkat ak juróom ak ñun ak moom. sëñ bi nag kon xam nañ ko. dëgg la xam nañ ko bu baax a baax xam nañ ko waaye mboolem ñi ko yar li commencé si maam Serigne Joxaane. fekke nañ ko fi ak soxna maam Mati Joxaane mi ko meññ. bañ ko xamee ba léegi nii sëñ bi nii la mel soppeeku mënu koo def. dëgg la may lu soom bi ngay gis moom rek la moom la xam téere bi alxuraan mi ngi koy fekk moom la xam. dëgg la kon nag daal bërëb bi daal ni nga ko waxee rek suñu Xaadim. ñu si woo mbooleem ummu islamique bépp. képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. jàpp nañu ne si woo ñun nag amuñ leen lu daara ji. dëgg la ñun amuñ kenn ku dul suñu Mbay Joxaane. dëgg la ndax li nekk si ñun donte ne ñu ngi koy nawe. moo ko def si ñun. dëgg la kon nag ñun moom la ñuy tiitaroo alal la moo suñu alal lépp lu mu bëgg dañ koy sàmmule. dëgg la fi ñu taxaw nii nag sànq nii présenté nañ la démb mbaar mi. gis na finition kon fi ñu taxawaat nii ci biir daara ji la bokk. ci biir daara ji la bokk. ci daara ji la bokk nga xamante ni lii dafa war a jóg. waaw lii mooy mbaar mi nga xam ne. ancien mbaar ma fi nekkoon. ancien mbaar mi nga xam ne fi lañ commencé woon daara ji moo nekk nii. waaw lii daf fee war a jógee. lii dafee war a jógee. waaw te su fi jógee li fi war a nekk mooy lan mooy sëñ bi. waaw dëkkuwaayam. sëñ bi fi néeg lii fii mooy néegam. waaw fii mooy néegam. lii moom néegu sëriñ daara waaw lii mooy néegu sëñ bi. sëriñ daara nga xam ne li baax lépp moo ko war a moom. wallaahi wallaahi. kon lii dafee war a jógee. waaw nu defal ko néeg bu baax ba ànd ak salle de bain. ànd ak lépp jàkka jaa ngi nii. jàkka jaa ngi nii nga xam ne bu jógee ci néeg bi rek. day daal di dugg ci jàkka ji julli delluwaat. incha allah rabbi. waaw yàlla mën na ko nag. am na ñoo xamante ni lu ñu yor alxuraan moo ko moom. alhamdulilah am na ñoo xamante ni lu mel ni la ñu xool pour liggéeyal ci yàlla. alhamdulilah kon nag ñooñu ñoo tax ñuy wax ñi nga xamante ni li ñu yor alxuraan moo ko moom. alhamdulilah ndax nit ki nag mën naa am yéene liggéey alxuraan waaye xol bi du ko jox. xol bi du ko jox wala li ñu yor alxuraan amu ci moom. amu ci ndax yàlla li muy def ci li muy xaalis bi muy jël di ko dugal ci alxuraan da koy segg ndax yàlla moo fiir ci alxuraan. nit mën ngaa yor nekk multimilliardaire te doo liggéeyal alxuraan. wallaahi yàlla mën naa def nga yor weccet waaye foo gisee ko defal xaalis nga jox ko sax li nga yor alxuraan moo ko moom. alhamdulilah kon nag ñi nga xam ne li nga yor alxuraan moo ko moom ñu lay woo nu jàppale daara ji nga xamante ni soxla doon dimbal te sëriñu daara moo war a tëdd fii gën a seer sëriñu daara mën na ne da sax war na jàng ba ngoon jot mu dem fanaan ni otal ñëwaat di jàngiwaat ndax alxuraan ñëwtoon lu mel noonu kon nag suñu as fii mu nekk nii du warut a nekk place am fii daf fee war a jógee wallaahi néeg bii ngir xamante ni mel ni ni ma ko mën a waxee rek donga daara rek moo fi mën a fanaan fii nii waaw fii xoolal fi li wala fi naan wanak waaw lii mooy wanak bi toilette misaal mi ngi nii lii mooy toilette yi waaw lii mooy toilette bi nga xamante daal waaw xam nga toilette yi lii sëriñu daara ak ay donga daara waruñu fee fanaan waaye yéen état bi ñu ngi leen di woo yéen ñi nga xamante ni ay nitu donga daara ngeen war ngeen a gëstu daara yi waaye tamit ngeen commencé ko ci daara si as ji ndax kat yéen lan yaakaar te yéen nitu alxuraan ngeen ku mel ni premier ministre bi nga xamante ni daara mi ci biir këram Serigne Bassirou yow moom nitu alxuraan nga ndax ku la gis rek xam ne alxuraan ngay nitu alxuraan nga ab dong ab daara nga kon nag ñu ngi lay woo ci daara ji nga yebal sa ministre yi nu ñëw xool daara ji lu taxaw ci ci war a taxawee sëñ ñu ngi lay siyaare bu baax di rafetlu say kaddu alhamdulilah di ñëw ci kaddu yu mujj yi yaag Serigne Khadim Thiam ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaye fi mu toll nii daara ji bu fekkan Baye Laat Joxaane dafa yor xaalis bëgg koo defar lan moo gën a jàmp ci daara ji loo xamante ni dañ naan kat nañ ci jublu ndax loolu jàmp na trop bu baax ci lan nga ni joxañ lan la waaw loolu de yëpp li ma si gën a jàmp waaw mooy bëgg-bëggu sëriñ bi waaw muy ab liggéeyam waaw muy toolam muy am xëy muy am ngontam waaw muy alxuraan gi muy mbaar mi nga xamante ni mooy fi ñu jóge sànq fi ñu jóge sànq waaw ak i lan jàkk ji nga xamante ni mooy néegub yàlla ak jàkka ji nii waaw ndax moom jaamu yàlla dong la ko def ndeysaan jaamu yàlla ko def waaye daal nee na ñaar yi daal moom mooy li mënta ñàkk si moom dëgg la ginnaaw loolu
li nga xamante ni mooy donga yi fi ñu daje fu ne waaw di nga soxla tëdduwaay dëgg la mënoo di jàng si biir mbaar ba pare bëgg di fa nelawee gone yi di fa tuur ndox di fa def ay yeneen yi loolu du méngóog mbaar mi waaw kon donga daara bu ne ndax it dañ koy natt si nit ñi kenn kon soo nekkee sa kër waajur di nga am néeg di nga am ab saal di nga am fooy dalloo kon nag donga yi ginnaaw ba mbaarum alxuraan bi pare ba jàkkay néegub suñu borom bi nopp ñu ngi sóobuwaat si lan si néegub sëriñ bi ci néegub sëriñ bi nga xamante ni booba ay gane boppam su ñëwee fi ñu war a mën a dalloo ndax jëm la juñ toll nii sëriñ bi gan gu mu am gis nga yàgg bi nga ñëwee léegi nii ay ganam yi am néegam benn ko dugal waaw gan yaa ngi noonu ni mu dalal ci biir néeg bi la ko dal ndeysaan nga may tey jiit kilifa su ñëwoon it amul fenn fu mu ko mën a dalal fii ndax fii la am dëgg la waaw kon daal ñan jàpp fii nii dëgg la moom mooy dëkkuwaayam si loolu noppeet donga daara yi nga xamante ne ñu ngi si daara ji war a suñ yàlla defee ñu dem yàlla ji ba ñëwaat ba war a dallu seen i néeg bëgg nañ koo simb dëgg la muy tax muy néegu donga yi su donga yi ku ne nañ xam ne kër goo gis gu ne dina am ay toilette ñu mën ko wax xamee si wanag dañ jàpp ne kon nag wanag yeet muy wanagu donga yi waaw ñun ñu ngi koy dagaan dëgg la ñu ngi koy dagaan ñi nga xamante ni daal seen wàll alxuraan am na si wàll dëgg la ko loo nga lañ soxla nag képp koo xamante ni moom alxuraan amu si wàll jàpp ne yàlla loolu woo mat dëgg la waaye képp ku ñëw fii nañ jàpp ne suñu borom moo nungu sa liggéey suñu borom moo nungu saw ñàkk tàbbis waaye nag it di préféré di santaale mboolem ñi nga xamante ni ba ñu ko simbee muy wàllam jëndum daara yi ba taxaw ba somb ko taxawal ko képp ku si dafa aw ñaqam ku ne te yàlla tax yàlla na ko yàlla fay allahumma amin yàlla mën na lépp ni nga ko waxee nag sa biir yow suñu xaarim loolu dong la ñuy waxaat dañ jàpp ne yàlla dafa bëgg lu sell rafet lu jël mukk lu sellu rafet dañ jàpp ne am na ñu am yéene waaye du yàlla ñëpp rek woo mat ñu jël alal def ko si daara dëgg la am na ñoo xamante ni yor nañ adduna la si biiram dëgg la waaye yàlla du leen wóolu buntu àjjana mukk alxuraan da ci amul wàll waaw alxuraan da ci amul wàll kon nag ñun buñ sikk ki nga xamante ni yor na alalam romuñu dëgg la nañ xool borom dërëm bi nga xamante ni dërëmam néew na waaye sell na nañ jàpp ne yàlla kooku la woo mat dëgg la kon nag daal nañ xam ne képp koo xamante ni def nga si salal bu ko namoom dëgg la yàlla moo la woo mat nar laa dimbali si yërmande ngir nga jëfal alxuraan dëgg la waaye képp koo xamante ni defoo ko seet bu ñu la xalab nañ xam ne yàlla mu amut yàqeen nga yow nga jël sa alal dugal ko si dëgg la kon daal ñi ngi sant mbooleem ñi nga xamante ni rawatina ñi nga xamante ni mu nga ànd muy Belel TV nga xamante ni lu si bëree bëri mi ngi koy yaatal ngir lan ak bëggam ak i lan xam ni si daara yéen diine doo nga ñor leen kon nag ñi leen sant yéen ñëpp di leen gërëm di ñaanal suñu kilifa gi nga xamante ni amuñ lu dul moom muy Serigne Baye Anta Joxaane ñu gën koo xam ne Serigne As li wax ñi lépp di wax xamee ne kàddu nag lañ koy waxee ndax moo ñu jox ndigal li teggoo it ki nga xamante ni mooy jëruñu daara ji di Serigne Cheikhouna Thiam ñu bëri gën koo xam ne si Xaarim Thiam nga xamante ni lépp luñ fi wax lu ne si kàddoom lañ ko waxee dëgg la jëwriñ waaw mënuñu wax ndax tëlee nañ ko nag waaye dañuy ndigal moom caabi la su tëddee su ci appee du tijji su yeesee du tijji kon nag lépp loo xamante ni jumla si ñoo ngi koy sant yàlla waaye lépp lu si dëngit dañ xam ne ab jaam-jaamaan la bu mën a wax bëgg a wax tëlee wax rek la di la ñaanal yow it suñu borom dafa la jàmm ak tawfiix bay yàqin yi nga amit indaale fi sa doom ji sa tout tànk suñu borom dem ba wattu alxuraan day moor yàlla def daal ba wattu alxuraan yi nga ànd ak moom ñëwaat fii antivieur ko te yàlla mën na ko yomb na ko yàlla na ko yàlla defal daara ji daal loolu daal mooy taarix bi dëgg la ñu ngi sant ñëpp dëgg la jërëjëf sëñ Mourtala kàddu yi rafet na macha allah man na matala na kon bu ko defee xanaa yi dem ci jëwri suñu As rek bu ko defee mu tëj ko alhamdulilah kay mbokki Belel TV asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki topp site internet bu am solo bii di Belel TV nga xam ne ci diine rek lay dox kon ni leen ko waxee woon rek tey ñu ngi ci dëkk bu sell bii di njaareem nu ñëw ci daara yi sunu mag sunu sëriñ sunu soppe sunu xarit muy Baye As Joxaane ñu koy wooye sëñ Mbay mu yor fii nag daara ju mag daara jooju nag moom lañ seet si woon waa Belel TV waaye nu ñu indaale fi sunu leer pour jox ko mu jàngal ko alxuraan ñu ngi koy ñaan rek yàlla na ko commencé ci bismillah rahmaan rahim te yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ba yéene jën ci am yàlla may ko ci lu kaw njottam moom tamit yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko bu baax a baax ndax askan wi kat di askanu Njoxaane dañ koy tiitaroo di ko sagoo ndax léppam alxuraan la alhamdulilah Baye As doo ko gis fenn furul ci daara ji demut fenn soxlu dara lu alxuraan kon nag ñun ñi nga xam ne ay rakkam lan bu amee lu mel nii di ci liggéey war nañoo ñëw ba ci daara ji tamit ñu feeñal ci suñu yéene waaye tamit fekk na fi suñu mbokkum taalibe suñu jëwriñ sëñ Mahmadan sëñ Mahmadan ñu ngi lay siyaare bu baax a baax waaw ñu ngi siyaar bu baax ñu def coono di sant alhamdulilah ñu ngi siyaar bu baax ñu ngi leen siyaare yéen waa seen biir Belel TV ñëwoon tey fii ci dëkk bu tedd bu sell bii di Njaaréem
ci daara sëñ As mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ di suñu lépp ñu bokkoon nekk daara sëñ Moussa Gueye mu nekk ko xam ne ko fa ràññee ko wan la te ci njàmbaar ak lay bi ak bu baax ba pare ak suufel boppam ak oyof lool ba maanaam xool koo xamante ne bii maam tolloo nga ak moom mbaa ngay xala ci moom ñëpp la booleel maas ci kanamam te bokkaa nekk daa ya pare it di bokk lu ñuy fàggu pare mu boole ci maam nekk nit ku léegi tekki nag di borom xam-xam it bu yaatu xam-xam nag tagit nag wax dëgg yàlla ndax man miy wax yow ak sama classe di téere yi xam-xam yu bëri yu fekkee ci moom lañ ko tàmbale woon ci daara ja ba ñu jógee daara te dem ba sëñ bi yeewu ñuy dem Touba di ko mottali it amuñ ci benn jafe-jafe te loolu ginnaaw yàlla su bu rawee moom la waaw tey ñun tamit ñu dikk dajee feeg yéen dikkoon ci bërëb bi doon ko siyaare si même ci yem ci lii am ci mbégte lool te xam ne lii lu amam solo la ñi ñaan képp koo xam ne bi ni solidarité nga ni ku bëgg lu baax nga ñu ngi lay tàllal loxo ci daara ji lépp loo xam si ne mën nga ko tey liggéey Sëriñ Tuubaa alxuraan ak yonent saa salam ci alxuraan rek ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ci daara ji participer dëgg la ndaxte boo ko defee doo ko rëccu ndax dem ko foofu jar def la parce que ñaas moom yelloon na ko te yaayoo na ko waaw wax dëgg yàlla ni ko waxee nii ñun xamuñu ko lu toog di jàngale dëgg la waaw mais loolu suñu seegee daara mi ñuy jàngal ci alxuraan te daara ja doxee doo koy doxee amul dara luñ soppi dëgg la képp ku jaar daara ja xam nga ne na nga ko xëy moon démb ci biir daara ja rek ba mu soppee daara ja ginnaaw bi ko sëñ bi gëree ba tey loolu lay doxee ci daaram ji dëgg la ñu ngi ñaan it yàlla sa borom barke leen yéen xëy leen jéego yi ak tànk yi damay kii yëpp day tawfeex ñëwét yi ngeen ci bëgg a yéene yi ci daara yàlla saa borom amiin jotal ko ci noppi borom barke yi amiin yaa rabbal aalamiin ñam yéene pare mën a jëf ñu yëg ko di allahumma amiin allahumma amiin ci barke say xadim te moom jëmm ji yàlla bàyyi ko fi lool mu yàgg fi lool amiin amiin ci barke si ak donga yi bàyyi ko ak xelam ak sagoom amiin amiin ndaxte yàggam fi njariñu ñëpp la ndax kenn mus ko xam ci lu lii waaw kon ñu ngi ñaan ci kàttan yàlla saa moom doon ko kàttan def ko tawfeex defal ko tawfeex bu baax a baax aar ko sàmm ko ba lépp li nekk ci mébétam ci liggéey bi maam yàlla suñu jàpp na ko nu mu ko gën a juboo barke alxuraan karim waaw wax dara kontaan nañ lool li am na solo lool dégg nañ lool nag wax di yàlla xam naa dañoo mu tax xawaane kon suñu wax rafet na lépp rafet na waaw suñu wax lépp lii lépp rafet na yéen a jëmat na moom lu ko waaye defee sa bopp ko yàlla nga ko defal waaw ndax kenn xam ko dara jaaxaan wala lu jàngal alxuraan karim moom waaw ñun ñi di bokkam loolu lañ ko xamee waaw loolu lañ ko xamee ñun nii ñëpp képp ku nekk daay suñu seegi daal rek Sëriñ Tuubaa mi tamit seede na waaw la fa nekkoon ci mbooloo mi kon sëñ As yéen a bokkoon daara ñoo bokkoon daara waaw fu ngeen di jàngee ay suñu seegi daara njëriñ waaw sëñ Moustapha Gueye sëñ Moussa Gueye daara njëriñ waaw daara njaareem waaw suñu seegi daara lañ koy woowee ndeysaan suñu seegi daara dëgg la waaw waane mboolem ku nekkoon ca barab ku ne Sëriñ Tuubaa mi tamit seede na nga ko lool ci jikkoom jiméer ak meloom wi te nag bu soppi ko mu ko nii mel la sa mel Sëriñ Tuubaa seede na ko suñu groupe bi nga xam ne bi mooy daal suñu seegi daara di groupe mag a mag a mag ak suñu groupe ban tànnaati bi tudde ko ñëwoon démb wallaay xam ne ana photo boo xam ne bii nii boo ko defee xam naa at yu baree bari la te boobu sa du ma ne yii moom ñaar sax xam naa ne moom ñu ngi ko def ni waane ñu ngi ko ci jégalu waale ndaxte yii moom xamu ko dëgg la maa ngi koy wax ci commencement Sëriñ Tuubaa seede man mii di waxee yii xamu ko dëgg la ba nii ma waxee bi ma takkalee lii ma la wax ak na ma waxee nii bay wax lii wax nii du ma wax ne suñu borom ci kàttanu baaxaayam damay dimbalee ba lii ma wax waane képp ko ma sax xam ne man lii mënu ma ko dëgg la ma doo wax sama xale yi sax dañuy rey seen dér di ko war maa jibba wala mbooloo ci war wax damaa xamul lay wax doo bokk mboolaa yi di wax it ban ne ma waxal kenn dañ mujj seet mbooloo dan bu koy wax ci mbooloo waaye li ma jot a wax nii ba mel ne ku ubbeeku di waxee nii du ma ne suñu borom surtout daal du ma ci jëmmam ji rus ma ba man lii ma mën a waaye Sëriñ Tuubaa seede mosuma ci mbooloo gi nekk Sëriñ Tuubaa li ma wax nii damaa yim sax man lii tey la ma sam xol bu tooy bi rek la ak yéene ji lii ma sant man am ñoo si ne bu ma gis lii nag bu jàllee am na bu ma gisee dañ ne de li mënta ne kenn du ma ko dal barke Sëriñ Tuubaa képp ko ma sax daal seegi daara bu lii jàllee ba nga gis vidéo bi da nga ne déedéet li mënta ne ma moo daan mu toog nii jàkkaarloo seen internet yi di wax nii ak di wax ji ma wax mu teg ni mu teg ni mu teg lu jaw yoon lii man boobu juddoo de maa ngi soog seetlu maa ngi soog seetlu tey bi man doo bokk ci mbooloo benn ba ñuy wax ba wax dama naan lu ñuy wax ni di ko décider dama naan man ànd naa fu ñu naan te ñëpp lañu ànd waaye wax du ma ko wax ak li ma jox ci moo ma war a wax du ma wax mbooloo ma ne ka xam man dañ ma mujj teggil wax gi man mun maa wax waaye damaa yaakaar nag sirub Sëriñ As mi da cee bokk xam naa ci ne tax moo wax na ko bay wax mu mel ne tegu ci yoon te xam naa lépp ay dëngate ak jaxase rek la waaye xam naa wala kon kàddu Sëriñ As yi kon moo dimbale waaw kon ñu ngi koy ñaan yàlla saa boobu yàggal ko fi lool te wédal ko lool da li nga def ni kontaan na lool kontaan nañ ci rafet na lool yàlla saa boobu fay leen suñu xol sedd trop Sëriñ Mahmadan yow yàlla moo la ci boole ndax ban koy waxtaanee mag Baye As di ci sàkku ndigalam booba yow fekki woo ko dëgg la te ñun tànn lu ñeen ñooy wax dëgg la kon nag yow yàlla moo la ci boole dëgg la waaye li nga wax ci Baye As mi foofu laay tëj sama kàddu ndeysaan dëgg la ñun ñi di ay mbokkam nga xam ne ñooy axlu njoxaaneen nga xam ne ku ñu xam-xam na ci alxuraan ñun liñ ko xam mooy jàngale dëgg la wala ndeysaan ndax moom mi li may bokk ak moom lépp tey maa ngi ko doo gis dëgg la ndeysaan xool ku ñëwul fii doo ko gis dëgg la de ku
ku ñëwul njaareem dëgg la doo ko gis wallaay ndeysaan waaye ñun suñu famille nga xam ne ñooy famille Joxaane yàlla def na famille bu mën a gan lan dëgg la waaye war nañoo gëstu Baye As dëgg la lu wér la wallaay ndeysaan war nañ koo gëstu de dëgg la gëstu bi ñu koy gëstu nag moom du xaalis boo xam ne nga koy def ci poosam dëgg la dañ koy jàppale ci projet bi waaw projet bi dëgg la ci projet bi lañ ko war a jàppale moo gën lu ma doon xam naa ndax suñu ñëpp daara li nga koy jàppale mooy daara dëgg la ndax suñu ñëpp daara fu mu mën di fanaan daaram lay bëgg di fanaan waaw waaye fu mu mën di fanaan tamit daaraam mooy dàq kër yëpp dëgg la kër yëpp dëgg la waaw kon nag ñu ngi koy ñaanal alhamdulilah ci barke Serigne Touba ci dëkk bu sell bii nu nekk diñ sàkk moom tamit ci barkeem ndax moom tamit ci famille bi defar na fi ay kàngam yoo xamante ne ku leen gis alhamdulilah da ngay bëgg a mel ni ñoom alhamdulilah rabbil alamin xale yoo xamante ne ku leen gis da ngay mel ni moom mel ni ñoom ndax xale yi ma nekkal foofu ci marché HLM nga xamante ne ay dongaam lan ku leen gis da ngaan ñi ñen moo leen yar alhamdulilah doo commencé sëñ Baara Joxaane alhamdulilah rabbil alamin Serigne Saliou alhamdulilah rabbil alamin Baye Abdou Bitey alhamdulilah rabbil alamin Baye Ibra macha allah alhamdulilah ñoom ñëpp rek ba ci sama doom ji nga xamante ne moom laa fi andi tey alhamdulilah rabbil alamin yàlla bu yàlla tas yaakaar amiin allahumma amiin kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax jërëjëf jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi topp site internet bu am solo bii di Belel TV ñu ngi toog ak sunu jëwriñ sunu xarit sunu soppe Baye As Joxaane nu ñëwoon seet si ko woon nag ci daara ji nga xamante ni mooy njaareem nga xam ne fi lay jàngale alxuraan nu ñëwoon nag pour jël daara ji image yi daara ji gis ngeen ko ñu ngi sàkku nag mbokk yëpp rek nu defal ko ñaan bu baax a baax a baax waaye tamit nu jàppale ko ci daara ji jàppale gi nag kenn ku nekk fa nga toog mën nga ko ndax mën nga jël numéro bi nga xam ne mooy daw ci écran bi nga dugal sa Wave wala nga woo borom numéro bi foo mën di fekk foo mën di nekk ne ko maa ko tàbbal ci daara ji ñu ngi toog ak sunu jëwriñ sëñ Maxtaar Mbay toog ak sunu jëwriñ sëriñ Xaadim Caam waaye fekk tamit sunu mbokk dongo daara sunu sëriñ sëñ Mahmadan ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax su ko defee rek nu daal di diglu jëwriñu daara ji sunu sëriñ sunu soppe sunu xarit Baye As bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant suñu borom baax a baax a baax di jéggul yi nag bu baax a baax ci kàddu gi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci suñu kanam sang waaye nag wala fi dañuy faral di wax ne ndigal moom caabi la su ëppee du tijji su yéesee du tijji waaye nag it lépp luñ ci wax mu nar a jub yal na ko saa borom dafa mu gën a jub loola. amiin ndax it kat ni ñuy waxee nii sëb sëriñ toog ngay jël ay kàddu te kàddu lépp nekk kàddu cant dëgër la yem ak kàddu mu suñu borom donc moo ñu si mën a dimbali. ñu mën koo def kon nag ñu ngi nuyu Serigne As njëkki ko di ko njëkk si ñaan ki waaye it di ki mu feggool di mbokk Serigne daaraam di Serigne Mahmadan Touré moom ñu nekkoon woon ci keppaaru Cheikh Ahmadou Moustapha te képp koo xamante ni kat li sëñ bi di wax rek daara ji ak daara si Moustapha jee sëñ bi day faral di wax ne bu leen wax daara ji fii ab place la fi daara jaa nga nii fii place la fi kër si Moustapha Gueye waaye ni ko sëñ Mahmadan mi waxee rek li koy wundu ak li ñuy profité si moom kàddoom ñu wax xamalal ko mboolem askanu Joxaane bu leen jàpp ne di leen yëgadi sëriñ bi ku leen yëg leen ku leen fonk na ku leen jox yitte la waaye yéen bi ko suñu borom yéen moo tax lu mel ni xew-xewu jàmm yi doo leen ko fa gis dëgg la waaye nag neen xamee ne xew-xew bu am bu ne mu xam bu yàlla bu bànneex la bu naqar ku faatula si mbooloo mi su toqe si noppam da ngeen jàpp ne fii dina fi wàcc kaamil te amuleen lu gën loola loolu moo gën sax ndax loolu la borom soxla waaw moom nag loolu chaque année mu ngi koy def ñun ñi nga xamante ni lu mel ni ngénte yeeg wala ceet yeeg wala sarax yi yoonoon diñ si yebal ma nag suñu seexu mi lu bëree bëri loolu lañ koy wax ndax it nañ xam ne suñu borom moo ko bindee noonu kenn ku ne nag da ngay nungu dogal suñu borom moo ko may mëntu génn soo dee xool sànq ni li fi aw wër la wax ne Tuubaa la jóge fekk ko fi nga xam ne sëriñ daara bu ko soxla bu ne yow yaa ko fekk si kon nag waxante ñu nag ñi nga xamante ni nag kon si yeneen la bu ñu jàpp ne kon da leen yëgadi kon sëñ bi ku leen yëgle ku leen fonk leen te it di si préféré di waxee ne mi ngi santi mbokki boppam su ne mbokki boppam mooy donga yi nga xamante ni moo leen yaral boppam ndax liggéey bi kat ba mu amee ba léegi ñoo si njëkk ñoo si mujj waaye it ñi nga xamante ni mbokki deretam lañ nga xamante ni mën nañ see cité ay groupe te groupe boobu tey jii lañ koy doog a wax mu koy dégg ñu naan soppee sëñ daara sëñ Bay Joxaane sëriñ Pam Madoun Dioum jiite ko nekk sa bopp ba ak sëriñ Xaadim Caam ak soxna Maam Mati Dioum nga xamante ni ñoom chaque mois bu ne ñu waxoon si ñaar si ñett la ñu boole dugg ko si liggéey bi yàlla bi ndax ñoom kat
ni ñu ko mën a jàppalee du ni ko si Mahamad waxee rek du da ngay jël sa enveloppe bu di si ñëw jox ko déedéet lii la am muy alxuraan képp ku koy jàppale ku ne si toolu alxuraan bi nga ko mën a jàppalee kon nag na nga xamante ne lépp lu muy def lu ne yàlla dong la ko séddeel ak Serigne Touba daa xam ne li bëgg Serigne Touba la woon ñu jàngal alxuraan muy koy wuutul Serigne Touba si tool bi moom loolu dong la def liggéeyam lépp mooy xëyam mooy ngontam nañ xam ne daara jet daara internat na nga xam ne daara cosaan la comme ni Cheikh Mamadou Moussa sañ payoon daaram nga xamante ni képp ku fa ñëw ku ne seg wér ak sa dund lépp moo ko walloo nañ xamante ni moom noonu la mel do tout temps que yi fi gis ñuy bari lool kenn ku ne soo xëyee ay doomi takk leeram yoo xam moo leen juró boobu fii la ñuy ndékkee ñoom dongay yi nga xam ne ñoo fanaan si daara ñoom ñooy bokk nit ñi ndékkee moo xamante ne baraada bee ngay seen moo koy xelli boole waa daara jëpp ndékk si nga xamante ni bëggut mukk kenn ko xamante ne doomi jàmbur ndax doomi yëpp ay doomam lañ waaye bëgguñ misaal doomi jàmbur dikk jooytu ko ndékk mu jox doomam di bàyyi doomi kee ñëpp la wala yemale moom sëñ bi nga xam ne kon kooku na su amee li mu def yàlla dong la ko defal yàlla dong la ko séddale nit séddalu ko nit waaye buñ xamee ne day si xool ma sàmba wala si xool ma demba wala weer day jot mu ne Mourtada wala ma diw nangam déedéet yàlla xamante ne day ba nga ko xamee ba nii ak yéen ñi nga xamante ni yéen a yarandoo nit nañ ko xamee soxlawul kenn dara lépp lu ñëw lu ne day xam ne yàllaa ko fi indi lépp lu séegulu day xam yàlla ko indi ko nañ xam daal suñu mbay moom foofu la nekk ñi nga xamante ni lii muy nekk nii ku ko xam si nga ko xamee ku koy gis si nga koy gisee ku ko noppee gis si lii nga koy noppee gisee mu jàngal ko ndax loolu la def métier ndax mboolem sëriñ daara yi nga xamante ni xaw naa jaxasoo ak ñoom ñu jaar si Moustapha yàlla xamante ni ko si Mahamad luy rek sëñ bi ñëpp ko bëgg xanaa ku am xol ki ñaan moo koy bañ wala ko suñu borom ni mu sew ak texe yaa koy bañ waaye sëñ bi nañ jàpp ne maire koñ beeg ak nga xam ne am na yoo xamante daara boo xamante jës bu mur lañ koy wax ñëw ñoo xamante ni si say ay moromi waajuram lañ si ay teggin lañ mën a waxee ne waaye ñoom cofeel ñu am si moom sax ñun ñi nga xamante ni ñoo ay dongam dañoo yéem ndax it dañuy xam suñu baykat moom du dem fenn képp ku ko soxla ko ne daara ji nga ko noppee gis nga xamante ni julli juróom yëpp fii la koy defee ku bëgg daara la ku bëgg alxuraan la ku bëgg ñooñu alxuraan la loolu moom mën nañ ko koo séedeel waaye nag it di ko ñaanal suñu borom lafal ko cat allahumma amin guddal aw fanam ba li nga xamante ne naal na koo liggéey si toolu Serigne Touba bii mu jàng alxuraan ak jàngale ko suñu borom defal ko si barke boolem ñun dong yi nga xamante ñoo fi nekk ñu am ab barkeem ndax barke bi dong ndax suñu soogee yi kat seeg dundam dama ñoo mos a nekk si werandaay bi di waxtaan mu laaj ma ñuy waxtaan mu ne ma nañ xamante ne alxuraan da jàng koy maye waaye barke da nga koy liggéey loolu moom suñu Moustapha nga gémma ñëm sama nopp moo ma ko wax ne ma Mourtada mu ne ko mu ne ma alxuraan dañ koy jàng waaye barke da nga koy liggéey ko xelal sàkk barke tegal ma si loolu dëgg la ñun nag lépp luñ am sante ñu ko askanu Mbàkke sante ñu ko askanu Mbayeen laa bokk waaye moo ma gënal ñoom ndax li man si li nekk si man moo ko def si ñun dëgg la raw koo fi gis ku ne ñu lay xool di leen xemem si lenn moo ko def si ñun nee naa ñun doo ngay kat si surum la ko wax ñun waruñu jéggaani ku ñu roy nañ ko am suñu biir keppaar koo xamante nit day ñëw di bëgg a mel ni moom te mel ni moom suñu borom suñu bindalee jëmm ju mel nii soxlawu daray adduna li ñaan dëddu adduna moom da ko def dëgg la ndax foo ko fekk fa ne maylus bi nga fekkee moom wala perkal dëgg la waaw te it wax dëgg fa la mën naa sole jas neer ni ko ay morom di ko sole dëgg la waaw mën na yor téléphone waaye li gën a doy ki maam nga xam ne lii moo ñu tardeel ñun waaw dëgg la man kay su ma ko soxlaa ci yéen laa ko jaaree lay laxasim sànq nii la fi kii di kii ni nga waxee sëñ bi sëñ Assane si la nga xamante ni sëriñu daaram la bi ndikkee si li mu si teg mooy sëñ bi du yor téléphone moom mën ta xaar neexuta nit neexuta xaar nga xam ne ñi si doon wooy mu téléphone ndeysaan kon daal nañ xam ne daal sëñ bi daal loolu moo yitteem loolu mooy tënkam képp koo xamante ni yaa ngi dégg aw turam bëgg koo gis jàpp na leen nga tax nga mën koo gis nga mel ni ñëw fi lu mel ni alxames ñu ko seen mbokkam daara mi defee wala ajjuma waaw ndax it kat sëriñ daara kat am na xamante ni paw yi nga xamante ni yéen a yor internet bi ñu mën leen ko waxaale ngir ngeen xam toogaayam dëgg la ndax it kat ministre bi soo ko soxlaa sax dina am waxtu yoo xamante doo ko mën a gis dina am bis yoo xamante ni doo ko mën a gis waaye dañu xamante ni kon fekkee ne moom mooy ministre alxuraan dëgg la mooy président alxuraan dañu xamante ni kon àlla ba si ngoon ak alxames ak ajjuma lay am jot waaye lu mooy yooyu noonu da koy jàngale sëriñ daara nag amul jot fii amul jot fañ jëm dañ jàpp ne lim nekk nii mooy tool bi gën a rëy si àdduna mooy tool bi yàlla gërëm mooy tool bi sëñ Tuubaa def dundam gépp muy jàng ak jàngale akub yar bi nag suur nañ suñu institut ñun ñi nga xamante ni ñooy ay mag daara yar bi moom ñu ngi koy soññuloo képp koo xamante ni yàlla def nga indi fi sa doom it ñu professeur di la waxaale sëñ bi mën ta yar fii lu mel ni événement jot moom nga dikki doo yar
kon diggante bi muy nekk fii juróom benn weer juróom-ñaari weer fukki fan ak juróom yi mi am si yow da nga koy dimbalee ngir yàlla yow it la sëñ bi def si moom fukki fan ak juróom yooyu nga bañ mu rëcc ko ndax jamono ji kat dafa xaw a yàqu ni ko sëñ bi di waxee chaque jour rek jamono ji dafa xaw a yàqu lool kon nag daal ñu ngi si sant sëñ bi di ko ñaanal suñu njëlbeen di wàcce kàddu yi di ko ñaanalaat di si ñaanal suñu nga xamante ni suñu sëñu daar la suñu bàyyi la suñu lépp la di suñu Mahamadan Touré waaye Cheikh Abdoulaye yow mi nga xamante ni yaa fi indi waxukaay gi di Belel TV ñi ngi lay ñaan si sa jéeguy ñëw ak sa jéeguy dem lépp yàlla nañu tew feexul Serigne Touba ñi nga xamante ni mboolem site yi nga xam ne yaa ngi ko gën a dégg yàlla na site bi raw ñooña yàlla mën na ko Serigne Touba mën na ko yàlla nañu la ko defal katu tànk bi nga fi indaale tey jiit nga xamante ni nga fay ñëw ngir mu wott si alxuraan ngir mu jàng ko yàlla nga si amee lu kaw sa njort yàlla boo si am looy rusé ñi rafet nañ si njort ne doo si amee noonu nga waxee taarix bi comme si daara jet comme suñ bay suñ baari joxaane mi ngay wax suñ Baye Abdou ay Codé Thiam ak Basirou ñun ñoo nekkoondoo woon dëgg la ñoo fi nekkoon xamante nañ bu baax waaye li waajuram magam di wax ku ñaan Baye Badiane Bousso ne yéen de da ngeen am sens ndax kat Ndakaaru képp ku leen gis ku ne dina xam ne kat yéen si daara suñu as ngeen yoroo dëgg la loolu nag dafa nekk sas woo xamante ni su ñoom mun sas wu rëy la kon ñoom ñoo war a wane yoon gone yi nga xamante ni ñoo fa jógee yéen tete ndax kat nañ jàpp na si su nekkee fii ñoom suñu aar lañ Ndakaaru dëgg la waaw loolu dëgg la waaw ñoom suñu aar lañu war a nekk Ndakaaru ndax kat ku leen xool yenn melokaan wane suñu aar lañ xool si ñoom dëgg la kon ñoom war nañu mën a war daal seen bopp gone yi fi ñëw ñu gën leen a yiraat xam ne suñu as mi nekk fii ñoom ñoo ko war a nekkal foofu comme li si Abdoulaye la wax rek murid bu ne fa nga nekk yaa fa war a defal foofu sa murid bopp yaa fa war a nekk Sëñ Tuubaa foofu nag lañ toll kon nag ñu ngi sant bu baax di jéggalu lépp loo xamante ni jub na si kàddu gi di ngeen xamante ni ndimbalu suñu borom la waaye lépp loo xamante dëgg na fet di ngeen xamante ne ab jaamaale Mourtada Mbaye te lay wax loolu nag te di lépp mu teewoon ko si loxo yi kilifam di kàddu kon ñu ngi tudd bu baax di wàcc kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah dëgg la jërëjëf Serigne Mourtada Mbaye kàddu yi rafet na macha allah mat na matala nag yow yal na la fi yàlla yàggal te ngërëm li ngay sàkku ci say as yal na la yàlla may ci barki Serigne Touba mu mel ni kontaan nañ bu baax a baax kon ñeen ñi topp Belel TV lii la leen jëlee leen fii ci dëkk bi sell bi ci Njaareem ci daaraay Baye As Joxaane ñu koy wooye sëñ Mbaye di ko ñaan jotaay bi yàlla na ko fi yàlla yàggal ci daara ji yàlla wéral ko bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa Belel TV ba beneen yoon incha allah. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul